waaye ma cité ci ku mel ni Ablaye Ndiaye Ngalgu ci taxawaay bi nga xam ni am na ko ci jumaay Seydil Hadji Malick loola doyul miir bi wër zawiya Serigne Babacar Sy mu nekk ca di ca def liggéey bu am solo loolu doyul mu wax ma ci làmmiñu boppam ma dégg ni ma bu ma paree ci miiru Serigne Babacar Sy ëttu Seydil Hadji Malick ba laa jëm te mooy fi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz di toog di jàngale daara ji donga yi wër ko mu ni danaa ko defar ba dootuñu fa gis suuf ndax dama bëgg taalibe yeeg Serigne bi di toog ci karo marbu ma jàpp ni taalibe bu mel nii bu ko kër Seydil Hadji Malick amee tariqa bi am ko ku mat a ñaanal la moom Ablaye Ndiaye Ngalgu ku bëgg tariqa bi la foo ko fekk alalam ci kër gi la koy def kër Seydil Hadji Malick ak tariqa bi Ablaye Ndiaye Ngalgu bu Tiwaawoon ku am taxawaay la ak pas-pas ci tariqa bi ak kër Seydil Hadji Malick te jëfam wane na ko mënoo song jumaa ju mag ji ñàkk ci ay millions song miiru Serigne Babacar Sy ñàkk ca ay millions ne bu ma ca jógee ca daaray Alaaji Malick jëlaa jëm yow ku la ni bëgg nga tariqa bi war nañ koo gëm koo ni bëgg nga tariqa bi bëgg nga sagu Seydil Hadji Malick war nañ koo gëm kon yàlla na yàlla sagal la ñun Tiwaawoon rek la nu am dëkku Seydil Hadji Malick bii moom la nu am ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla dollee sàmm mook jàmbaaru Seydil Hadji Malick yi mu ko seqal yépp